xam ni ci wax yu ni dafa damm mu yéwénal ko ci bu jokkoog sëñ Malick insha allah wala mu jokkoog sëñ Moustapha Thiam bu soobee yàlla bu ko waxee rek danañ ko mën a dabuwaat ci ak defar ku ci dégg benn baatu olof daal mu wér nañ ko nan ko waxee dafa damm nam ko déggee moo gën a wér baye boo mu jàpp baat ba gën a wér mu xam ni waxinu olof waxin wi moo jafe waaye lañ ci jublu rek mooy leeral téere bi nag fii la tàmbalee muy a'uuzu billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ashaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun alhamdulillahi alqaa'ili fi kitaabil aziz fakhsusil qasasa la'allahum yatafakkarun والخائب أيضا ما كان حديثا يفترى والقائل أيضا كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله والصلاة والسلام على رسوله الكريم الناصح محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه yéen mbokki taalibe yi ñoo leen di nuyu te di leen xamal ni seen téere boobee ñu defoon ci at yële lañu bëgg a yeesal ginnaaw bi ñu ci defee ay wëlbati ak yokk ak wàññi téere booba moo tudd waxtaani Serigne Touba lii nag moo doonoon tàmbali téere booba bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khayri khadimihi wa ummatihi ila yawmiddin ginnaaw loolu lii ay nettali la yu ñu bëgg a dajale fii ngir liggéeyal ci Serigne Touba mu doon nettali yoo xam ni yépp Serigne Touba moo ko nettali man nag nekkuma mag mu fi fekk Serigne bi waaye fekk naa fi mag yu ko fi fekk Serigne bi it dégg naa ci moom lu bari waaye fekk naa fi mag yu fi fekk Serigne bi tey dégg naa ci ñoom lu bari kon lu may wax duma mën a wax nee na ma moom Serigne bi waaye man na maa wax diw nee na ma Serigne bi nee na ko ngir mu mën a wér waaye Serigne Bassirou mu Serigne Touba dafa wax ni Serigne Touba sunu boroom may na ko lool saa su ay wax jibee ku ko dégg xam moo ko wax wala déet bu xamee dara ci Serigne bi looloo tax nag lii may bëgg a andi itam du ma jéem lu ci ne kama ko nettali fekk fi Serigne bi waaye lu ci ne kama ko nettali dinaa wax aw turam insha allahu taala te kooka may wax day doon ku ma wóolu lu dul loolu lu nettali bi siiw duma ko nettali insha allahu taala lu ma dégg ci bànd itam nee na ma laay wax bu ma ko dee nettali ci biir mbir mu ne nag rafet njott moo cay jariñe kon maa ngi ñaan ku ci gis loo xam ni doyu la itam nga jàpp ca la doy téye ci saw làmmiñ lii moo nekkoon ca mujjug téere ba lii ak xamle la bi ci njëkk mooy mbooleem tur yi ma tudd ci téere bi bëggoon na ma leeral ci ñoom lu bari waaye bu neexee sunu borom xaajum ñaareel ba danaa ko ca leeral bu ñaareel bi mooy ba tey ñàkk a toftaloog waxtaan yi nga xam ni dama waroon a wax lu aju ci dara bam jeex ma doog a jàll loolu maa ngi koy jéggalu waaye ku ci mën a liggéeyal Serigne bi dana baax lool ba tey wéru waxtaan yi ak seenu ñàkk wér moom li tax nekkuma di ko leeral mooy li ma waxoon ci tàmbali bi te muy lu Serigne Bassirou mu Serigne Touba wax mandargam téere bi yow mi jàng sama téere bi maa ngi lay xamal ni la ma defoon ca téere bu njëkk ba lu ci bari soppiku na téere bii ngay yër tey bu neexee sunu borom dana am ak tegaloogu yéeme goo xam ni dana jàpp ni yër bi ba tey dama dagg turi nettalikat yi ndax yër bi gën a gaaw te moo gën a bari ay nettali kon loolu moo nekkoon ci téere bu njëkk ba ñi ngi ñaan mboolem jullit yi koy dégg yépp sunu borom defal leen ci njariñ sëñ Alhaji Mbàkke mi koy def it yal na ko Serigne Touba nangul saahir ak baatin sunu borom it ñëpp ñu boole ñu ci defal ngërëmam loolu kon ñu ñëw ci bu njëkk bi waxi Serigne Touba ci yéene am na ko masala ak Serigne Touba ni ko
nun murid lan moonu wutale ak wali wi sëriñ bi yónni ko mu daldi dem daldi ñëw sëriñ bi laaj ko loo ci fas bi ngay dem mu ni ko dara sëriñ bi ni ko loolu moo leen wutale waxi sëriñ bi ci julli am na bis sëriñ bi di julli taw bi soob ba mu sëlmalee wax ni di julli muy taw metti na waaye nekk ci biir bàmmeel muy tàkk moo gën a metti wér na sëriñ bi mas nay julli ji am sàq muy tàkk am ñu ko bëgg a fay mu ni bu ko kenn fay ne ñëpp dem julli ji bañ jullee ba ñëw fekk dara desu fa wér na sëriñ bi mas nay defarlu aw sàkket ba waxtu yu tàbbee gaa yi nekk ca bañ a julli ji ba sëriñ bi ñëwee ni leen firi leen mbooleem li ngeen fi sàkket bañ noo dégg léegi wér na lool waaye am na ay wuute ci nettalin wi lii lum leeral ci suuf la mu aju ci waxi sëriñ bi ci yéene nee na itam bi mu nekkee ci géej gi tubaab yi dañ ko daal liggéeyal waaye dañu cee amut woon yéene moo tax amuñu ci li ngeen ci am wér na sëriñ bi mas nañu koy bayal tooli dugub ba waxtu julli jot kenn bàyyiwul ba mu ñëwee laaj fu ngeen tolloon bi waxtu wi jot ñu wan ko mu ni leen dagg leen ko lii nag nuroo na ak li ma nettali léegi xëy na muy ñaari xew-xew wér na lool waxi sëriñ bi ci wéetal sunu boroom am na bis sëriñ bi dégg ku naan bu lëg lekkee aloom na ko sante coy sëriñ bi ni loolu wax ju yàqu la ndax coy lëg taxu ko woon a jug ki mu war a sant kay mooy kërëccal aloom ba bam jot ci wér na am na ku mësa ñëw ci sëriñ bi am kom àndal bim nuyoo ba noppi ni sëriñ bi kii sama jaam la dama ko andi woon di la ko jox hadiya sëriñ bi ni bërit di julli rakka yu gudd bam noppee ni ko loo wax mu ni ko kii sama jaam la dama ko andi woon di la ko jox hadiya sëriñ bi ni ko boo ko moomee yaama moom wér na am na taalibe bu mag bu doon xëccoog ay pël suuf sëriñ bi tere ko mu diibal ba far nangu suuf sa ca pël ya daa di ñëw ci sëriñ bi ab yoor ni ko maa ngi sant yàlla bu baax sëriñ bi ni ko ci lan mu ni ko suuf soosa nangu naa ko sëriñ bi ni ko mbaa nangu waale nga asamaan sa ñoo bokk borom de ñoo bokk borom de ñoo bokk borom de am na ku ma nettali ni sëriñ bi dani ko ina larda lillahi mu ni ko yoorisuha man yashaa'u min ibadi sëriñ bi ni ko wal aqibatu lil muttaqin siiw na sëriñ Mouhamadou Moustapha ak sëriñ Fallu mas na ñoo ñëw ci sëriñ bi di ko laaj lu dik taalibe ak fu yàlla nekk sëriñ bi ni leen ak taalibe laaj leen ko Ibra Faal amma fu yàlla nekk laaj leen ko Muxtaar Jóob mii fekk ma nga fa woon sëriñ Muxtaar ni leen man de yàlla xam ma ci moom dara waaye xam naa ni moom mii fu mu nekk yàllaa nga fa sëriñ bi ni ko loolu yi nga tontu taqoo gi nga taqoog man moo la ko may waaye du sam xel wër na man nag nettali bi dese na ma wóor lool jar naa wóorluwaat tubaab yi mas nañoo wax sëriñ bi dañoo bëggoon nga wan ñu yàlla ji ngay jaamu ñu jaamu ko mu ni leen dibéer jooju ngeen di màggal dama bëggoon ngeen jàpp ci noppam andil ma wér na sëriñ bi ci ndigal yi ak tere yi sëriñ Tuubaa nee na àjjana joo xam ni lu la neex wax lu la neex def amuma jooju àjjana ku ko dégg fenn nag baye boo dem fa siiw na am na bis ñuy noddu am ci jigéen ñi kuy wax ak sëriñ bi waaye tontuwu ko ba noddu ga daanoo sëriñ bi ni ko wax ci noddu baaxul mu ni ko teewoon nga ma ko wax ma noppi sëriñ bi ni ko kon ma wax wér na sëriñ bi nee na bi sëriñ Mbàkke Buso jullit bu boolee juróom ñett yi mucc ci adduna ak alaxira ragal yàlla ragal ku ragal yàlla ragal ku ragalul yàlla bàyyi lu bon bàyyi ko bon bàyyi fu bon lum xamul bu mu ko wax lu mu mënul bu mu ko def lum moomul mu maandu ca yal nañ ko yàlla tawfeexale wér na lool wala wér na sëriñ Aysa Jenn nee na am na bis sëriñ bi ni leen mbaa du ngeen yàq dugub ñu ne ko fas nañu ko yéene mu ni leen ndax xam ngeen lu yàq dugub
am ku ni ko xanaa mooy togg lu la ëpp ba noppi di ko tuur mu ni ko nuru na ko waaye du moom yàq dugub mooy lekk ba suur doo def lu neex sunu borom bam rees. wér na sëriñ Isaa Jenn nee na dafa am bis sëriñ bi ni ko Isaa mbaa du ngeen jëw mu ni ko fas nañu ko yéene. sëriñ bi ni ma ana nu ngeen koy defe ma ni ko xanaa fu ñu nekk di tudd sa baax gi rek mu ni ma kon du ngeen jëw ñetti yoon. wér na sëriñ bi mu jugee Jolof jëm Njaaréem daa am ku leen romb di laaj taalibe yi ndax amul ku leen fi romb am ku ni ko mooy kooku gàtt te ñuul. sëriñ bi ni leen nii ngeen di yàqe seen mbokkum jullit daa di wax ka ko wax ni ko demal ba gis ko jéggalu ko lu ko mooy bu ma fekk ci fii. wér na lool sëriñ bi mas nay dox guddi ba yem ci ñuy jëw ba mu xëyee gas lu fañ toogoon suuf sa féete kaw féete biir daa di digle ñu jàng fa kaamil yu bari. wér na lool sëriñ bi nee na taalibe yi koo ci digal dara bu génnee naan manum lëm te boo ko bàyyeeg malaaka wenn waxtu muy ngaax ni mbaam. siiw na am na saalum boo xam ni daa mësa ñëw ci sëriñ bi ni ko ña nga ma booleeloon ñépp digal naa leen jaamu sunu borom waaye defuñu ko faay may xalaat dem wàcc leen fa wala ma génne leen. sëriñ bi ni ko boo demee nga digal leen jaamu sunu borom buñ ko defee nga ànd ca ñoom bu ëllëgee nga mucc ñu mucc buñ ko deful bu ëllëgee nga mucc. wér na sëriñ bi mas naa tomb ñeenti tomb yu mel nii mooy daa def ci penku ci soowu ci ndeyjoor ci càmmooñ daa di ni benn tomb bi mooy liñ la digal ñaareel bi liñ la tere ñetteel bi li nga bëgg ñeenteel bi li nga ragal. boo saxee ci liñ la digal loo bëgg am ko boo dee daw liñ la tere doo gis loo ragal. wér na lool sëriñ bi nee na na ngeen am fulla na ngeen am fayda na ngeen farlu. daa di ni fulla mooy loo sori ci mbir fa ca lu baax yam nga yam fa. fayda mooy looy def ci lu baax nga yemale na ca yow dong ak nekk ca junni. farlu mooy loo baaxoo def ci lu baax saa su waxtu wa nga ko daan def jotee nga def ko ak lum xat-xat. wér na am na koor goo xam ni ba muy dëgmal sëriñ bi daa dajale ña ca kër ga bind shahru ramadan bind alquran daa di ni bunti ajjana juróom-ñett la xarafi shahru ramadan juróom-ñett la ku koy woor nag sunu boroom dana la dugal ajjana. daa di ni bunti sawara juróom-ñaar la xarafi alquran juróom-ñaar la moomin ku koy jàng sunu boroom dana la tëjal bunti sawara yépp. daa di ni na ngeen ci farlu ci weer wii. wér na sëriñ bi nee na juróom yi buñ xam seen juróom yi seeni waajur buñ xam seenu naqari deret seenu njaboot buñ xam seenu nay waxtu julli yi buñu xam seeni hitte seeni bërëbi liggéeyukaay buñ xam seenu tayel seeni dëkkandoo buñ xam seeni ñaaw teggin. wér na mas naa am ay gan yu ñëw ci sëriñ bi muy wax ak ñoom ni leen na ngeen man gan te bu leen tële dëkkandoo. ñu ne ko fas nañu ko yéene. sëriñ bi ni leen ndax xam ngeen lan mooy man gan ñu wax ko lañu ca xam. sëriñ bi ni leen nuru na ko waaye du moom. gan mooy guddi ak bëccëg man gan ci ñoom nag mooy fexe ba doo def ci ñoom lu lay rusloo fa sa borom. mu waxaat leen xam ngeen luy tële dëkkandoo ñu wax ko lañu ca xam mu ni leen nuru na ko waaye du moom. dëkkandoo mooy raqib ak atiid man dëkkandoo ci ñoom mooy fexe ba duñ la bindal dara lu lay rusloo ëllëg. wér na sëriñ bi nee na am xëy bu rafetul dañoo war a fas jom cim ngont. daa di ni am xëy nag mooy ak ndaw li ci ëpp du rafet ngir jëfi ndaw yi. am ngont nag mooy juróom fukki at jëm kaw. wér na sëriñ bi mas naa laajte lan mooy bitim réew ñu ni ko xanaa mooy réew mu dul sam réew mu ni déedéet ndax àdduna ku fi nekk yaa ngi ci bitim réew. bitim réew nag ku ci nekk da ngay am fulla ju doy ni loo am yónnee sam réew
loolu ku ko bàyyiwut boo demee ba dem sam réew boo yurul dara itam loolee nga daa yónnee danañ la kateral waaye boo dul yónnee dara boo demee doo fa fekk dara. wér na am na bis weeru koor feeñ sëriñ bi wax ni ku mën a boole liggéey bi ak koor gi def ko ku ko mënul bàyyi liggéey bi te woor. am ku ni ko mënuma woor sëriñ bi ni ko lu tax mënoo woor mu ni ko amuma lu ma doge amuma lu ma xëdde. sëriñ bi ni ko ma yaakaar ni lu am ful la ngay wax sa moroomum nit rek boo ko liggéeylee ba ngoon mu jox la loo lekk sàkkaa sa boroom. wér na sëriñ bi mas naa yor bant bu def posen teg baaraamu déyam ak sànnikaay ba ca cat la ni bu leen xeeb dara ci lu bon ak lum tuuti tuuti ba tol nii lu baaxit noonu. daa di waxaat ni fi mu ne lii bu àndoon ak lam war a àndal feek ngoon lu tol nan la fi mën a yàq ñu ni ko mën na fay yàq lu bari mu ni lu bonit nooni. loolu mooy gàttalu waxtaan wi wér na wala wër na. sëriñ bi mas naa julli ayit ba sëlmal di xool bayam ci ay seng ci armeeri njëreem yi mu ni ko moom taax bii ñu ni ko ay xabru la mu ni déedéet taax yi laa wax. ñu ni ko ay xabru la mu ni bu mu fi fanaan sunu boroom bëggul kuy fo. wér na sëriñ bi xaada la wala maxtaar la mas nañu koy laaj ndigal ci yeesal bërëbu sëriñ Maam Mor Anta Sali nanguwul. daa di wax ni loolu lépp du ko jariñ dara la ma ko fa defal moo koy jariñ te def naa ko fa. wér na sëriñ bi nee na am na ñoo xam ne ëllëg duma leen gis ndax lañ nekkoon dama caa nekkutoon. wér na yàlla buñ ca bokk. sëriñ bi nee na mësuma def luy rusloo samab taalibe waaye bëgguma samab taalibe di def lu may rusloo. wér na sëriñ bi nee na yawmal xiyaam yàlla dala fay rus wala nga fa ànd fa ku yàlla rus wala yàlla rus loola. daa di ni ngay def ba yàlla rus la fekk ku yàlla rus nga ànd ak moom moo ko gën a yomb. wér na sëriñ bi mas naa dégg am tëgg ci boori sàmbe ci njaareem mu laaj lu mu ñu ni ko dañuy làmb mu ni duñ daj dara duñ daj dara duñ daj dara. siiw na sëriñ bi nee na na ngeen sàkkoo am fa sun boroom la nga xam ni du ko jox ab yeefar du ko jox ab saay-saay te mooy ngërëmul yàlla. siiw na sëriñ bi nee na sunu boroom dama wooteloo woote naa ku ma wuy si wàcc nga maa ci des. sunu boroom dama wooteloo woote naa ku ma wuy siwut wàcc naa yaa ci des. wér na lool sëriñ bi nee na seytaane bi mu xoolee sama digg ak sama boroom ni mu jage te mu xam ni mënatut a fexe ba yàqu ko lani naa ko ñaawal. ni mu koy ñaawale nag mooy kum gis meloo na nga war a mel mu ni la demal tuddoo kale. wér na lool sëriñ bi mas naa tombal sëriñ Mbàkke bu sa ñetti tomb ni ko Mbàkke yaa ngi nii yaay tomb bi ci digg bi li la sunu boroom digal mooy tomb bi ci sa kanam lim la tere mooy tomb bi ci sa gannaaw. daa di ni ko saa soo jugee jëm ci li la sa boroom digal mboolem li ngay bëgg di ko wut danaa la jërumaa xool ñoo bokk fuñ jëm. ba tey mboolem li ngay daw danaa la jërumaa geesoo bokkuñu fuñ jëm waaye safaan bi noonu la. wér na lool am na bu ne ci suuf xam naa daa bokk ci waxtaani mu koy leerale. nee na itam taalibe bu mel nam war a mel lu mu bëgg ba di ko wut dafa yàkkamti waaye bu toogoon am ko. sëriñ bi nee na wàcc leen tëdd bi bese ngi ñëw kum neex tëdd kum neexul tëdd. daa di bind ñetti dara ni yàlla mi ku xam ci moom dara doo ko moy ci dara. adduna mi ku xam ci moom dara doo ko fàggul dara ndax dara du fi des. alaxira mi ku xam ci moom dara doo ko jëfal dara ba yéem ko ndax dara du fa doy. wér na sëriñ bi nee na sàcc ku koy def da ngay gàttu fan ñàkk barke boo dee dem sawara. wér na lool am na ñu ni ku koy sàcc moom ci boppam la wax
sëriñ bi nee na ku bëgg a wéy yóbbaale la nga yor te boo àggee fekk fa la nga bëgg da ngay folli nopp tefal bët wér na lool. sëriñ bi nee na dee leen mooy waxe bakkan ku waxe bakkan ñu tontoo la bakkan ngeen fooy féewoo te féewoo lu ne xañ na ca wér na lool. sëriñ bi nee na dee leen mooy gis seen bopp ku gis boppam yàlla réer ko te ku yàlla réer seytaane wommat la te ku seytaane wommat safaan bala la jëme wér na lool. sëriñ bi nee na dee leen moyu fetal tey jaar ca ngir ma ndax kuy fetal ku ne fuy fii la ngay mujje wér na lool. sëriñ bi nee na manum lëmm mu ne boo yëree lëmma doo fa gis lem wér na lool. sëriñ bi nee na ku weqaat ba mel ni gaynde wéet ba mel ni gaynde wér na lool. sëriñ bi nee na na ngeen góorgóorlu ci ndigal ku ndigal taxa naaje boo jugee da nga dabe wér na lool. sëriñ bi nee na jàmbaar dëgg du xuloo du xeex day muñ ba am lam bëgg wér na lool. sëriñ Tuubaa nee na na ngeen góorgóorlu ci ak njub ku ci dëng ñu dënneerlu la boo toppee ak njub ñu fat la ndax duñ ànd ak ku yàqu wér na lool. sëriñ bi noona na ngeen góorgóorlu ci njub ndaw lu ci jubati xaar ma ci sa jiba loo soxla fekk ko ca wér na lool. am na ku ma sa ñëw ci sëriñ bi ni ko dama ragal ñett mu ni ko ku ragal ñett da ngay def ñett bismillah mu ni ko dama ragal wéetaay mu ni ko deel jàng alxuraan mu ni ko dama ragal ak ñàkk mu ni ko loo am dee ko bokk ak nit ñi mu ni ko dama ragal gàttu fan mu ni ko deel moyoo tooñ sa boroom ak sa moroom wér na lool. sëriñ bi nee la dee leen wut bayra ndax léeg-léeg waay jóge fi ba noppi mel ni defar ga daa des ngir ak ñàkk a xam wër na. sëriñ bi nee na ku xam ci yàlla dara doo ko moy ci dara ku xam ci adduna dara doo ko fàggul dara ku xam ci ëllëg dara doo ko xeebal dara. waxi sëriñ bi ci dëddu adduna ak warek adduna. sëriñ bi mas naa wax kale sey ca Jolof nit juróom yi la alal yaram ay yax jëf ruu bu faatoo nag sunu borom day jël alal ja jox ña koy doon ni leen bu leen ko ci sant maa leen ko jox yaram wa mu jox ko sax yi yax ya mu jox ko suuf si daal di jël ruu gi ak jëf ji siiw na. sëriñ Balla Busa dafa masa ànd ak sëriñ Balla Coro ñëw ci sëriñ bi doon ko tàggu si jëm ciw xew fekkoon ñu waaj ba jekk sëriñ bi ni leen da ngeen may nuru ñu waaj ñu ne ko daa am xewuñ jëm sëriñ bi ni leen mbaa waaju leen waajaayu mboq ñu daal di sëgg ni cell mu ni leen mboq kat li waajaay li di bëri fa muy mujje mooy futti benn ginnaaw benn bam jeex ñu lakk bam ñor tàll leen ma ñaanal leen siiw na. sëriñ Basiiru nee na dafa am bis ñu andil ma ak col gu rafet gu jóge Maroc muy xaftaan ak forog ma sol lépp xëy sëriñ bi fekk ko muy jàng alxuraan ba ma ko nuyoo mu ni gees ni ma Basiiru ana gaal jéeri goo wàcc daal di teg kaamil bi jug wàcc ma fa ma toog di xalaat lu tax sëriñ bi wax ma lii mu ma wax ba yàgg ma yaakaar ni day mbubb mi ma sol ma daal di koy summi tàmbali di for bant yi di ci def ak taq-taq yi si tuun mu génn muuñ wut si ma daa di ni ndaxam sama doom dama yaakaar ni adduna koy bëgg waaye du bëgg adduna wér na lool. sëriñ bi nee na nit ku ne ñaari biir la am biiru boppam ak biir bàmmeelam biiru boppam yàllaa ko ko gàddul biiru bàmmeelam nag lu mu fa deful du ko fa fekk wér na lool. sëriñ bi laax buñ ñu liggéey ndoxum jar mu am cafaayul daqaar daana ko jëfandikoo wér na lool. sëriñ Moodu Awa Balla mas naa toog ci sëriñ Tuubaa taseeg ma Abduloo ñëw fa sëriñ bi wax mbooloo ma fa nekkoon may leen ko bam noppi
sëriñ Moodu nee na ma bëgg a jug mu ni ma toogal daal di ni ko nuyul kii doomi Ceerno la ba mu nuyoo tàmbali di wax ay soxlaam waaye lam wax dara antu ca ba muy dem sëriñ bi wax sëriñ Moodu ni ko ŋàbbal ko bagaas yi ba fa muy duggee daal di koy jox ab junni ni ko bu duggee nga jox ko muy payooram ba mu ko gumbee ba muy dugg mu jox ko junni ba mu ni ko jëru ko ndax fu ma jëm daa am këyit wu may yor ba duma fay mu daal di del ci sëriñ bi laaj ko nu mu def mu ni ko junni bi de nee na du ko jël ndax duñ ko laaj payoor sëriñ bi ni ko këyit woowu tubaab yi ñoo koy jox ñi leen liggéeyal bañ gërëm leen ni ko li taxoon ma la doon nuyooleeg moom dama bëggoon mu xam ni lam doon bëgg dara amu ci ndax maag sa baay dañoo àndoon di taxawal lislaam moom mu taxawoon temm ci màbb ko loola antuwul ba nga judd yow mii ba tol nii wér na dafa masa am ku ñëw ci sëriñ bi ànd ak keneen ni ko kii dama jaay ak kër ma la koy wax si sëriñ bi muuñ ni ko daaran istaraha mayitun min mayitin daa di wax way yi laa tarkananna ila dunya wa ma fiha fal mawtu la shakka yafniina wa yafniha amal li daari gadin ridwanu xaazinuha waljaaru ahmadu warrahmanu naasiha xusuuraha zahabun walmisku xitratuha wa zahfaraanu azizun naabitun fiha wér na am na ku ma say ñëw ci sëriñ bi am kum koy nuyoole ni ko sama wóllëree day mbërum làmb mboole mbër yi nekk fii daan na leen ma bëggoon nga ñaanal ko boobu sëriñ bi dafa toogoon waaye dafa jug di dem ba àgg ca buntu kër gu mag gi ci njaareem daa ji koy joxañ armeel yi ni ko ana noo def ak mbër mi daaneen ñu tëdd fee wér na sëriñ bi nee na adduna jërul àllaaxira tàyyeel jërul ñàkk bànneex jërul gàcca nañu da ko daa tëje ay waxtaanam siiw na sëriñ bi nee na li wutale adduna ak àllaaxira mooy adduna daraja joo mën a am teewul ku la bëgg a gis la àllaaxira nag ñi bokkoon nuñ daa def rek ñoo fay gisante wér na sëriñ bi nee na bokk na ci li wutale adduna ak àllaaxira da nga gis koo xam ni fii ci adduna day tabax ba teg baneen ca kaw te amul mbaarum ñax ca àjjana gis koo xam ni fa mu dëkk ay jinax ak i mbóot ñoo ko fay sonal te ay njindee mat na ca àjjana wér na Sëriñ Tuubaa nee na saa su ngeen demee ba melaw adduna bëgg leen a jëmee ci lu dul yàlla ak yonanteem gaaw leen ci lu gaaw dellu ci yàlla ak yonanteem wér na lool sëriñ bi daana tëje ay waxtaanam saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samai wal ard uiddat lillazina amanu billahi wa rusulih zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim wér na lool sëriñ Tuuba ak alxuraan am na ku ma sa andil sëriñ bi ab kaamil fekk sonn na ca lool sëriñ bi ni ko sa kaamil bi wow na lool waaye fa fariqan kazzabtum gi ci suratul baqarati rek nga fàtte sadda wér na lool sëriñ bi am na gone gu ma sa ñëw ni ko dañ may dóor mu ni ko daa mel ni feeñul ci yaram wi mu ni ko man daal dañ may dóor mu ni ko foo toll mu ni ko wama ubari'u nafsiya inna nafsa la ammaratun bi suuy wér na lool sëriñ bi mas naa am gone gu ñëw ci moom dawee fa muy jànge sëriñ bi laaj ko foo toll mu ni ko abasa wata walla siiw na sëriñ bi bim jugee ci géej gi dafa laaj sëriñ Basiiru foo toll mu ni ko laqad radiyallahu anil mu'minin mu tegtaloo ca ni liggéey bi nangu na wér na lool sëriñ Masamba Jóob Saam mas naa ñëw ci sëriñ bi ni ko yow ma yi ci alxuraan dama tiital lool ndax gu ci ne la cay topp day raglu lool sëriñ bi ni ko ubbil kaamil bi ba xam yow ma gooy yam mu ubbi yam ci yow ma nad'u kulla unaasin bi imaamihim
su ko defee li ko sëriñ bi tontuwaat nag daa desee leer ci man bi ma ko sëriñ Saalihu di nettali waaye xam naa lu koy bégloo la ca bis booba wér na lool. sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaloo nee na kuy tàggoo kenn jàng lii muy alhamdulillahi allasi sadaqana wahdahu wa awrasana larda natabawwa'u min aljannati haysu nashaa'u fa ni'ma ajrul aamilin wa tara almalaikata xaafina min awli alharshi yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya baynahum bilhaq wa qiila alhamdulillahi rabbil alamin muy boo ko taree da nga gisewaat ak moom ci adduna ak ca àjjana wér na. sëriñ bi mas naa dégg kuy jàng alam tara anal fulka tajri fil bahri bi ni'matillah mu ni ko bi ni'matillahi xam nga kuñ ci jublu mu ni ko déedéet sëriñ bi ni ko mooy man wér na. sëriñ bi mas naa laaj ay boroomi xam-xam ni leen inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yashaa'u lum ci jublu ñu ni ko xanaa dana jéggal ku ko neex bàkkaar yépp bam des bokkaale sëriñ bi ni déedéet ndax moo ni inna allaha yaxfiru dunuba jami'an lim ci jullu mooy bàkkaar bu ne boo ko tuubee ak boo ko tuubul dana la ko jéggal bam des bokkaale moom tuub rek ci la koy jéggalee wér na. am na naar bu ma sa ñëw ci sëriñ bi ni ko waskur fi kitaabi Ismaayil sëriñ bi ni ko zalika wa'dun xayru maksub fekk booba daa am lu ko sëriñ bi digoon mu di ko fàttali ci saadixal wax di ji topp ci loolu wér na. sëriñ ñëpp mu siise mas naa ñëw ci sëriñ bi di ko ñaan ab kaamil mu wan ko kaamilu loxo ak bu mool ni ko jël ci benn ki ma ko nettali nag nee na xamul ban la ci jël ba mu jëlee benn sëriñ bi ni ko demal bind ko yén ma ba mu bindee xaaj bu njëkk ba ñëw wan ko sëriñ bi mu ubbi ko yem ci wa in ta'ajab fa ajabun xawluhum loolu mooy gàttaluk waxtaan wi siiw na. sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxta lahoo nee na sama can mooy ñàkk a nekk Tuubaa di jàngale alquran siiw na. am na naar bu masa wax sëriñ bi inna haula yuhibbuna al-ajila di ko junju ñi ñëw ci moom ngir luñ am mu ni ko man kaana yuridu al-ajilata ajjalna lahu wér na. sëriñ bi am na naar bu ko masa wax ma salakakum fi saqar di ko junju ay taalibe yoo xam ni dañ doon liggéey ba julliwun sëriñ bi ni ko fa waylun lil musallina di ko xamal ni julli taxuta mucc wér na lool. sëriñ bi mas naa laaj sooratul mulki ñaata laaya la ñu ni ko fanweer mu ni laaya wu ci ne am na fanweeri maana siiw na. sëriñ bi mas naa dégg ñu naan sëriñ Njaase Siise daa man alxuraan lool te rafet la ko mu woo ko mu ñëw mu ni ko nit ñi dañu ñi man nga alxuraan mu ni ko ñi ngi koy wax sëriñ bi ni ko taril ma sooratul baqarati ak sooratu ali imran ak sooratu nisaay ak maidati muy tari sëriñ bi di ko diglu bam àggal mu ni ko wax nañu dëgg waaye alxuraan wal xadiitu wa manaafiu daarayni lii maanaam maa moom alxuraan ak hadis ak njariñi addina ak alaxira sëriñ Njaase daal di jébbalu sëriñ bi ni ko bindal ma ab kaamil ba mu ko bindee ba andi ko sëriñ bu laaj ko luñ la daan jox cib kaamil mu ni ko ñetti dërëmi ngurdu sëriñ bi laaj ko fa nga nekk ci Kajoor ku la fa gën a jige ci taalibe yi mu ni ko sëriñ Masamba Jóob Saam sëriñ bi bind ay xaraf jox ko ni ko boo demee nee ko mu màggal kaamil bi ba sëriñ Njaase ñëwee ci sëriñ Masamba Jóob jox ko mbindum sëriñ bi mu yër ko ba noppi laaj ko luñ la daan jox ci kaamil mu ni ko ñetti dërëmi ngurdu sëriñ Masamba jox ko ñetti téeméeri dërëmi ngurdu sëriñ Njaase nar koo jox kaamil bi mu ni ko jëru ko xaraf yi sëriñ bi bind rekk doy na siiw na. sëriñ bi mas naa laaj mag ña hadiisu niyatul mu'mini ablagu min amalihi lum ci jublu ñu ni ko xanaa mooy yéene jullit moo gën a jot jëfam muy déedéet lim ci jublu mooy yéene jullit jummante jëf moo gën a jot jëfam yi àndul ak yéene wér na lool.
mas naa am kum doon ñaanal kooka di wax ci xelam bu ma sëriñ bi waxoon li muy tari ba ma koy ñaane sëriñ bi ni ko suratul fatiha suratul xadri ak kursi yu koy tàggatool jàng ko bu seenu dund jeexul da ngeen gisewaat ci adduna bu jeexee da ngeen gisewaat aljana wër na waxi sëriñ bi ci jàng alxuraan jamonoy sëriñ Tuuba ku masaane ñëw njëreem fajar day mel ni ay mbott ñooy sab ngir kàddu yi ñuy jàng alxuraan ak xasida kenn du tal kenn bu guddee ñuy yëkkati lii sëriñ Saalihu moo ma ko wax wér na lool sëriñ bi nee na juróom benn xisib ku ko saxal dara luy lore ci diggante asamaan ak suuf du la mënal dara loolu mooy gàttalu nettali bi sëriñ bi daane digle fukki xisib bis bu set am na ñoo xam ni bam leen koy digal feruñu ijji nga xam ni dañ cey yendu ba mujj ci lañ jaare mokkal alxuraan wér na lool sëriñ bi daane digle ñaar fukki xisib lu bari wér na lool sëriñ bi nee na kuy saxal ñaar fukki xisib bis bu set da nga am yaqin te doo xëccoo kenn te doo bañ kenn te doo iñaane kenn te doo fëtt te loolu lu tuuti la ci ay jagleelam wér na lool sëriñ bi nee na ñaar fukki xisib ku ko saxal doo manki njël benn bés wër na am na jàngalekat bu doon dóor ay goneem gone yi ñu wax ko sëriñ bi mu tere ko mu bàyyi ko ba mujj gone ya dañ koo ñeme bay war ci kawam waaye teewul ñu bari mokkale ci moom wér na sëriñ bi nee na gaaw a mokkal alxuraan ak fonku kilifa da koo fokk ci mbàkke waaye defu ko ci siiw na sëriñ bi nee na am doom man koo taxaw ba mokkal alxuraan te defu ko kaw suuf sii amul lu ko fi jar daldi dóor loxoom fi suuf wér na sëriñ bi nee na ku ma toogal Tuubaa di ma jàngaleel alxuraan loo bëgg mu fekk ci la ku ko deful mel ni naari gànnaar yi luñ bëgg dañ koy wuti wér na sëriñ bi nee na ni ma gëne ñi mokkal alxuraan ni la ñi mokkal alxuraan gëne kudul man wër na waxi sëriñ bi ci mokkal alxuraan sëriñ bi nee na ñett ñii ñoo nuroo mbóot wàlliyu kaamil ko mokkal alxuraan dëgg waxteef dëgg ndax wàlliyu kaamil mën nay waxtaan ak yow teewul mu nekk faneen di fa def leneen ko mokkal alxuraan dëgg itam mën nay waxtaan ak yow di tari waxteef dëgg moom it noonu mën nay waxtaan ak yow di def leneen wër na man nag njottu naa ni li tàmbulee ndax wàlliyu kaamil li tàmbalee wax jooju ba mu jeex sëriñ bi waxu ko ki doon nettal rek moo doon teqale wallahu alam sëriñ bi nee na ko mokkal alxuraan seetatu ci dara ndax muñ ak lewet lay boole ak lu bari ci jikko yu baax yi doog a mokkal siiw na sëriñ Tuubaa bi mu nekkee njaareem te tubaab yi may ko ñeen fukk rek féete ci kër ga sëriñ bi dafa waxoon ñu mokkal alxuraan lekk lañuy doon wér na lool sëriñ bi nee na alxuraan ñam wum fonk la te du ko def fudul fi ndablum fonk wér na lool sëriñ bi nee na ku ma liggéeyal taxa fàtte alxuraan duñ la yoor ci bàmmeel te mokkaloo alxuraan wér na waxi sëriñ bi ci firi alxuraan sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo nee na dëkkub yési la ko taxa bekkoor mooy firi gën fay firi alxuraan siiw na sëriñ Tuubaa nee na alxuraan bu yéen ko firi bu yéen ko firilu te fu ngeen fekkee jataay buñ koy firee bu ngeen ko mënee wuute moo gën wér na lool am na kum yónni woon ni ko feek ngay ñëw bu fi fekke fu ñuy firee alxuraan bu fi naan soowum maning bu fi lekk xaalisu kàtt ak gannaaw bu lii jàllee wér na lool sëriñ bi nee na fekke fuñ koy firee jar na sol dalli weñ di daw bam yàqu wér na
ñi ñëw ci waxi sëriñ bi ci xasiida yi. sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaaralahoo nee nañu bu masaa wax sama téere ba nooru daare ni la ci jublu, bu nee téere ba muy fulkul masoon wala muxaddamatul xidma ci yenn nettale yi wér na lool. xasiida ak muxaddamaatul amdaax sëriñ bi nuru ko woon a génne, waaye dafa am lu mu doon binduloo sëriñ Muusa Halima wanaale ko daldi ni ko moom nag dafa warut a génn, waaye téye ko xool ko fekk ngoon. ba ngoon jotee ba mu ko indee sëriñ bi laaj ko lum ci jota mokkal mu ni ko fukki bunt ak ñett, mu ni ko kon defaat na. wér na lool. lii mooy gàttalu nettali bi. bari na lool nag ay wuute ci nettali gi. sëriñ bi nee na mawaahibu naafi fuñ koy yàqe kenn du fa yàqoo. wér na lool. mas nañuy jàng barsan sëriñ bi génn ni jasbu mawaahibu muqaddamaat limaahin basirin doy nañ sëkk, siiw na. am na ku mas di jàng jaalibatul maraaxib ci buntu sëriñ bi fukki yoon ak ñaar. ba mu àggalee sëriñ bi génn ni ko yow jàmbaar nga di, mu ni mes ba tey jii kenn xamul fu mu ne. wër na. sëriñ bi nee na xasiidak min allawhil mahfuuf ku ko mokkal mooy doon sa tontu ci munkar ak nakir. wér na lool. sëriñ bi nee na xasiidak jaawatullah ku ko mokkal duñ la laaj ci bàmmeel. wér na lool. sëriñ bi nee na jasbu mawaahibu muqaddamaat ñooy ay fasam yi nga xam ni ku leen war te wàccu leen danañ la cëppeel àjjana. siiw na. sëriñ bi nee na xasiide yi bu doonoon am picc jàngkat yi ñooy laaf yi, diglukat yi nooy dunq yi. wér na lool. sëriñ bi daana warlul ku mokkal bismillahi fi nii aw fas ak 27 ak àjjana. wér na. sëriñ bi nee na yaafar bu mësta jaamu yàlla bu faatoo nga bëggal ko àjjana jàngal ko muxaddamaatul amdah ba ca yubashiruka albaaxi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati daanahay jërul sax ngay àggale. wër na. sëriñ bi nee na li ma leen di defal du ma ko def ci alquran, du ma ko def ci werdu, ci sama xasida yi laa koy def. wér na. sëriñ bi nee na bis taalube yi ku ne na ma andil xasida gam yor te bu kenn andi xasida gum moomul. ba ñëwee mu ni leen dama leen a bëgg a wax fa xasida yi di mujj ak yéen. daa di ni ko faatu ci yéen bañ koy waajal mboolem xasida gum amoon di ko fonk wala mu mokkal ko ci dënam day soppi ko jëmm ju rafet mel ni mbokkam. buñ demee ba yor ko ci bàmmeelam ñu nekk fa ak moom di ko wéttali di ko leeral bam dekki. wér na. sëriñ bi mas naa laaj mag ña ni leen sama téere bi ñuy wax nooru daare ni ndax xam ngeen lu muy firi? ñu ne ko xanaa leeruk adduna ak alaxira nga ci jublu. sëriñ bi ni leen déedéet, ndax adduna du kër. li ma ci jublu mooy leer gi lay teetaab bi sawara di la xëcc ba dugal la àjjana, ndax sawara ak àjjana rek ñooy ay kër. wér na. sëriñ bi ne yawmal xiyaam ku mën a yor raa yow yonante bi alayhi salaatu wasalaam buñ jàngee wenn way ci muqaddamatul amdah dana ko wàcc daw. wér na lool. sëriñ bi nee na li ma tax a bàyyi bindi saafara mooy yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa miin jëmale gi may jëmale sama xalima ci moom ba bu ma jëlee sama xalima mu ree ma daal di bàyyi la ma naroon a bind far ko jëmale ci moom. wér na lool. sëriñ bi ak téere xam-xam yi. sëriñ bi daana yër ci ak njëkkam minhajul abidin bu imaamul xasaali lu bari ak tafsirul jalaalayni ak kashful ghumma daana yër lu bari ihyaa'u ulumi diin. wér na lool. waxi sëriñ bi ci wàlluk teggin. sëriñ bi dadaa xiifal taalibe yi jamono yim nekkee gànnaar xiif bu mett ba mujj dañ daan lekk ñax naat mu daan leen wax ku yalwaanta bi sawara. wér na.
sëriñ Saalihu Mbàkke mas naa ñëw ci sëriñ Tuubaa ak guddi mu laaj ko foo jàddoon mu ni ko dama jàddoon kër Mbay Jaxate sëriñ bi ni ko muy sa nijaay nga naan Mbay Jaxate wér na lool. am na taalibe bu mas a toog ci sëriñ bi nu ko budul ko nag yow ma namu mu ni ko ci lan mu ni ko ci xam-xam bu bari sëriñ bi ni ko ñun de liñ xam nga kus néew lañ ni siiwa man koo jafe daal di dugg ci biir génn téere bu rëy toog di ko yër kooka randu si di yër waaye nee na xamuma ca dara wér na. am na koo xam ne dafa mas a ñëw ci sëriñ bi jox ko hadiya wax ko limba sëriñ bi ni ko duggal ci biir loola fa tege nga wàññal ma ko ndax daa am ku ko fi andi te waxuma limba. siiw na. am na naar bu mas a dugg ci kër sëriñ bi ci gànnaar sol ay dàll ñu dóor ko bam yuuxu sëriñ bi génn wax ni ku ko dóor sëriñ bi wax ni ku ko dóor bu ko jéggaluwul mënuma koo tee tàbbi sawara. naar ba jéggal ko sëriñ bi ni leen kee daa bokk ci ñi nga xam ni ku leen merloo tàbbi sawara te ñooy ab daal yi. yéen nag négam mënu leen a xàmmee ñi mel nii li ma leen di digal mooy ngeen ami teggiin kon dara du leen lor. loolu mooy gàttal gi. sëriñ bi nee na mënuma ànd ak ku gaawtu mënuma ànd ak ku ñaaw njort wér na. sëriñ Masamba Jóob Saam radiyallahu taala anu mas nay bay sasu sëriñ Tuubaa ca toole bañ añ wàcc ko mu wax ko sëriñ bi mu ni ko bu ëllëgee danaa la fay lu gàtteel añ biñ la xañ ci àdduna wér na. sëriñ bi nee na teggin saa su jugee gudd fan ni ko dooma fi bàyyi ajjane ni ko ma teeru leen teral leen safaan ba it saa su jugee gàttu fan ni ko dooma fi bàyyi sawara ni ko ma teeru leen teral leen wér na lool. sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar loo mas naa wax sëriñ Fallu ni ko toppal Muhammadul Mustafa mooy sa kilifa daa di wax sëriñ Muhammadul Mustafa ni ko toppal Muhammadu Fallu sa kilifa la wér na. waxi sëriñ bi ci bañ tubaab nee na am na ñaar ci waa këram ñoo xam ni lim daj ci ñoom bu ko nar a daj ci kenn bàyyi koog boroomam te la ko waral mooy xarafi tubaab yañ xam lu woon. siiw na. am na ay taalibe yoo xam ni bi sëriñ bi déggee ni xam lu nañ xarafi tubaab da leen a woo ba ñëw mu laaj leen ndax loolu am na ñu ni ko waaw. am ca ñoom ku tudd sëriñ Tayba Ture sëriñ bi ni ko yow dañ ma laa dénk jigesel daa di ñaan tifli ca gémmiñ ga booba la noppee xamati dara ca loola wér na lool. ci jamono sëriñ bi am na koo xam ni dañ koo rob ba noppi sëriñ bi ni nañ ko sulli te wutalaat ko càngaay ndax ña ngi koy mbugal te du dara lu dul xarafi tubaab yi nekk ci càngaay la bañ ko sullee gis ko. ci jamono sëriñ bi am na koo xam ni dañ koo rob ba noppi sëriñ bi ni nañ ko sulli te wutalaat ko càngaay ndax ña nga koy mbugal te du dara lu dul xarafi tubaab yi nekk ci càngaay la bañ ko sullee gis ko. wër na. sëriñ bi nee na sama gaal gi xajoona lu ne bam des ab tubaab moom dama koo seexlu wér na lool. sëriñ bi nee na bañ tubaab doy na ak jaamu yàlla sunu boroom. sëriñ bi nee na xam-xamu tubaab ku la ko gën a xam gën laa sori yàlla sunu boroom wér na lool. dani sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo mas na tàngal kafe ba toll ci xel sëriñ Basiiru wax ni kafe gi foor na sëriñ bi def ñokket dugg ca biir di metti lu baatu foor na bi lu yàgg ba kafe ga sedd wér na lool. waxi sëriñ bi ci ku bëgg a gudd fan sëriñ bi nee na ku bëgg a gudd fan loo am danga koy bokk ak waa adduna tey ñaanal waa barsàq. ba tey waxtaan wam tuddoon ca gannaaw bañ koy wax dama ragal gàttu fan mu ni dangay moytoo tooñ sa boroom ak sa moroom. sëriñ Tuubaa ak pajum olof sëriñ bi daana baxal bisaab di ko naan waaye da daan tàngal ndox bam tàng mu def ca bisaab ba ublu yàgg bam sedd. siiw na. sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo nee na mbër beef mbër mu boof la wër na. sëriñ bi nee na ndaxam ñaari raay ñoo gën nuun gi
jar ak poobar ñoo gën kaani wér na lool. sëriñ bi nee na li ma xam ci xorom polle bu ma ko teeloon a xam sama benn bëñ du dem wér na lool. sëriñ bi nee na saxaw mën naa faj lu du tawati be dee waaye buñ ko woowewul waneen tur wér na lool. waxi sëriñ bi ci kafe ak attaaya. sëriñ bi nee na kafe ku ci naan ab kaas am nga tuyaa bay tubaab yépp buñ jaamoon yàlla. bu dee attaaya àngali yépp buñ jaamoon suñ borom. loolu sëriñ Saalihu moomu ko nettali wér na lool. sëriñ bi nee na téere xasida ak yére kafe ak yére attaaya ku ko am di ko jëfandikoo ñu lay fay. ba tey boo ko joxee ku koy jëfandikoo boo ko dencee itam ñu lay bindal tuyaaba wér na lool. sëriñ bi daana ko tàngal ci loxo boppam mën nañuy sax daawu ko deflu wér na. yarug jur. sëriñ bi nee na na ngeen fonk ngunu ak gétt. loolu sëriñ Abdul Xuddoos mu maam Ceerno moo ma ko wax. lam ca teg nag maa ngi sikki sàkka ndax waxi boppam yum ci dollu la wala waxi sëriñ bi la ndax da caa teg ni ngunu mooy tax gan gu ñëw guddi du la bett bu dee bëccëg nga mën a rendi xar wér na lool. sëriñ bi nee na bañ ko laajee xar ak bëy lu ci gën lépp baax na loo ci mën a téye ba du yàq loo ci mënta téye nag wàccal wér na lool. mas nañoo laaj sëriñ bi mbirum rëbb mu ni bu dee rëbb ngir dunde lu dagan la waaye bu dee rëbb ngir fo luñ sib la wér na lool. waxi sëriñ bi ci teel a yeew. sëriñ bi nee na ñett ñii suuf attanu leen ku rey nit kuy nelaw waxtu fajar ak ndox mi bawoo ci sangum ku njaalo ba noppi wér na. sëriñ bi mas naa wax naar bu tudd Abdullahi yaa abdallah xiyaamul layli da'bu saalihin mu ni ko maali wali xiyaamul layli. sëriñ bi ni ko yaa abdallahi kun abdallahi mu ni cell. sëriñ bi ni ko neel kuntuhoo mu ni kuntuhoo. sëriñ bi ni ko wa fi kuntuhul xulfun tama wér na lool. waxi sëriñ bi ci fitnay jigéen. mas naa am jigéen gu ñëw ci sëriñ bi gu tudd soxna Xujja Jóob bokk ci waa Kokki ni sëriñ bi damay dégg ñu ni sawara boroom musóor a fa ëpp may laaj ndax boroom laafa dafa amul. sëriñ bi ne ko akay boroomi laafa nga fa sax waaye boroom laafa mu fa nekk boroomu musóor a ko fa yóbbu wér na. waxi sëriñ bi ci ngërëmul boroom kër. am na ku ma sa ñëw ci sëriñ bi ni ko sama soxna daa faatu ma bëggoon nga ñaanal ko xam naa sax dana am lu baax ndax gërëm naa ko. sëriñ bi ni ko yow ana ku la gërëm mu ni ci yàlla. sëriñ bi ni ko loolu buñ ko waxee boroom kër bu am ngërëmul sunu boroom lañ ci jublu wala mu am ngërëmul waaju baax wér na. waxi sëriñ bi ci mbind. sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo nee na li waral wayuma risaala ni ma waye laxdari ak aljuróomiya boroomam moo ma feeñu ni ma tin ma ndax yow loo laal nit ñi daw jëm ca te man benn téere bii rekk laa dese ci tuyaaba ju may fekk fii wér na lool. sëriñ bi mas nay wan sëriñ Xamsatu Jaxate ay mbindu yum ko binduloo woon bam yàgg mu ni ko Xamsatu dama yaakaar ni dañ laa war a delloo ci mbind mu ni man nga ko lool yow mi nga xam ni man ngaa dekkal ku dee mu ni ko àggul foofa wér na. waxi sëriñ bi ci wàlluk sëriñ. sëriñ bi nee na ab sëriñ akub taalube mi ngi mel ni ku dégg wooteb sunu borom waaye xamul fu mu ne mu ñëw ci kim yaakaar ne xam na ko mu ni ko dama dégg wooteb sunu borom te xamuma fu mu ne mu ni ko nañ dem. saa suñ demee ba àgg ci ker ñu toog noppalu ba noppi mu nar a toog wéy mu ni ko déedéet àggaguñ
bu naree toog mu ni ko déedéet àggaguñ ñuy demati bam seen luy lore mu fegal ko lii mooy li dox diggante ab sëriñ akub taalibe waaye bu leen njott ni dañuy boot kenn di ko tàbbal àjjana wala di ko tungoom wér na. waxe sëriñ bi ci Tuubaa sëriñ bi daana faral di laaj dimbu wala wén ya nekk Tuubaa lu bari bu gisee ku fa jóge siiw na. sëriñ bi waxoon na bërëb bañ koy def bu làqoo laata muy làqu te mooy fii mu nekk neen ñu maam Ceerno la ko waxoon siiw na. sëriñ bi wax nañu bim làqoo biñ koy dugal ci oto bi ko andi nee na bismillah ca kaw ba muy dugg Tuubaa nee na bismillah biñ koy dugal ci bërëb bi nee na bismillah siiw na. sëriñ bi mas naa wax sëriñ Daaru Asan Njaay at ya nga jaamu yàlla fa nga nekkoon bis yi nga jaamu yàlla ci Tuubaa kawe na ko lii mooy gàttalug waxtaan wi wér na. sëriñ Tuubaa nee na waa Tuubaa seenug tàbbi àjjana aju ko ci seenug jaamu yàlla seenug dundu aju ko ci seenug liggéey siiw na. sëriñ bi nee na bis ab sàmm jamono yi muy nekk ci àllub Tuubaa xoolal ma li wër sama mbaar mii ba xam yenn jeexit nekku fi mu xool ka ñëw ni ko gis naa fi lu mel ni boofiti nag sëriñ bi ni ko gis nga nag woowa ba mu jugee suuf sa taqoon ca kawam ñax mam ruus jur gu ca lekk ku lekk ci ndawalam ñu jéggal ko wér na. sëriñ bi nee na Tuubaa ku fa am pujum néeg mooy doon saw lay yawmal xiyaamati wér na lool. sëriñ bi defarloo woon na baraag bañ ko denc laata muy làqu bam koy defarlu dani daa am jumaa ju may tabax lu foofa te bëgguma ña koy tabax gis ma te foofa laay nekk. waxi sëriñ bi ci màggal sëriñ bi nee na tabaski waat bu ko kenn waxati nañuy wax màggal wér na lool. sëriñ bi nee na nañu koy sante yàlla ci jàng ak berne ndax saa su agsee la ka sunu borom joxoon da koy fulaat wér na lool. sëriñ bi nee na àjjana amul bis waaye saa su bisu màggal agsee dana ràññiku bañ xàmmee ko wér na lool. sëriñ bi nee na ñaar ñu dend kii fonk ko ka ca des fonkul ko dana feeñ ca ka ko fonk bañ xam ko wér na lool. waxe sëriñ bi ci jumaa ji sëriñ bi nee na dénk naa leen ñett yi sama jumaa ji sama doom yi sama xasida yi. sama jumaa ji ku ci feeñ dootoo nëbbu adduna ak alaxira sama doom yi teg naa leen ci siraatul mustaqim ku ànd ak ñoom duñ réer duñ la réeral sama xasida yi ñooy samay tànk ay tànk nag ku koy topp bu yàggee nga gis jëmmu wér na lool. sëriñ bi nee ni malaaka yi ñoo ko njëkk a ñaan ndigal ci jumaa ji ndax ñu def ko wurus mu ni leen dama yor ak njaboot te bëgg ñu jariñu ci wér na lool. nee na itam du mabbu mukk te day duggaale àjjana wér na lool. waxe sëriñ bi ci ñi ko bañ sëriñ bi nee na ku ma yaakaar adduna jaaxaluma ndax sunu boroom jox na ma ko te doywuma ko dara ku ma yaakaare ëllëg itam jaaxaluma ndax manal naa ko fa lu kawe njortam ki ma jaaxal mooy ki nga xam ni ne ma sama boroom def neexu ko wér na lool. sëriñ Basiiru mas naa xëy si ci sëriñ bi mu ni ko biig dañ ma doon wan lawul mahfuus ma gis ci shaqiya man lam yahwaka ma laaj ko sunu boroom mu ni ma maa ko bind ma ne ko ndax man naa koo bind mu ni ma waaw xëy na looloo tax muy shaqaa'u man lam yahwani xad kutiba fi lawxika allasi yufiidul kutuba wér na lool.